dëkkal lu baax ci xolam tey rafetal ngir xolam ahlul siraat ak meloon moo te ñu tàbbi ci xaram dolox du abdu wa karam lay dine woo ak xalam ahlul siraat ak meloon moo te ñu tàbbi ci xaram lay dine woo ak ahlul siraat ak meloon moo te ñu tàbbi ci xaram dolox du abdu wa karam lajine woo ak xalam ahlul siraat ak meloon moo te ñu tàbbi ci xaram dolox du abdu wa karam lajine woo ak xalam Seex Ibrahima maam Seex Ibrahima Seex Ibrahima wali siraatal mustaqim ilal jinaani laahi yàlla mooy karim Seex Ibrahima yaa tax nu xam tarbiya di bay dugub ak yote muy hadiya faal Seex Ibra Faal yaa xar sunu xol def ci liimaan yàlla la baaxe faal def la ngay xut bu samaan Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal yaa tax nu toppi aljanaatu yaa nu xamal lu doomi ñaara Poroxaan Seex Ibra Faal yow ku la gëmul ba faatu yow ma qiyaamati bu tabee janaatu Seex Ibra Faal sant la war na abada te sant Seex Bamba Faal ak Muhammada yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ ngay fal di fale ku la neex jar nga kañ Seex Ibra Faal Seex Ibra yaa gis nga pour ndax ca law xit ma foos ak lawin bat noon faal yow taloonoos yow mi fanaane mul ku mbaate mal la koon fajal nu sunu yaajo yow yaay boroomi boot Seex Ibra Faal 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 yow mi fanaane mul ku mbaate man la ko fajal sunuy aajo ñun ñëpp yaay boroomi boot yaa man rijaalullaahi yay fanaane ca pey yàlla yaay durus Quraan yow la sëriñ bi doon def la ngay jëwriñ adduna ak alaaxira faawal yow ku lay bañ yow la nu jébal sunuy mbir ca bés baaba faral sunuy bakaawar te won nu Seex Bamba Seex Ibra Faal